may jox kàddu bi nag sama sœur sama doom baay koo xam te ne yàgg nañ ko gis ci leneen lu dul njaay gis ko ci télé bi muy jouer ay série di def di def ay clip yamul ci lool de xeebul dara day jaay ton day jaay ndékki day dem fu ne di indi marchandise di jaay donc tey bu ñuy waxuñu jigéen bi nga xamante ne tey dafa toog këram bëggatuma kenn di toog sa kër na ñëpp jug ngeen ñëw ñu àndandoo liggéey ndax nag liggéey mënal sa bopp. Khady maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo wax la mooy sa teewaay tey ci bés bi. salaamaaleykum waa groupe Waa Kumba je me présente man la Khady Cissé nekk bon man moom je peux dire que femme 12 métiers là parce que lépp laay def may jaay maa ngi ci cuisine bi maa ngi ci commerce bi maa ngi ci lépp daal macha allah waaw maa ngi ci lépp waaw bañ a toog rek xam nga jigéen moom ñàkk jom dafa xew ci jamono ji ñu toll. non lii moom Kumba moo ko xalaat wax dëgg yàlla ñu ñëpp ñu rafetlu idée bi mu def parce que maire yi daan nañ ko def mais wax dëgg yàlla pour jeune c'est très rare ngay gis lii en général natt ngay gis wala ay xew mais loo xam ne pour groupe jigéen ñi mën ci liggéey. kooku am na de duñ ne amul mais surtout ñun par rapport nag à notre âge c'est très rare na ngay gis loolu ñu rafetlu ko nag macha allah di ñaan yàlla nag mu jëm kanam ba nga xam ni dañuy dem tey toog ba ku nekk ñu ne kii structure bi tey moo ko te lan moo ko indi Waa Kumba moo ko indi waaw donc jigéen ñi toog seen kër nag toog amul solo ndax tollatuñ ci jamono boo xam ni góor da lay defal lépp jigéen dafa war a am jom jigéen dafa war a mënal boppam indépendance financière ñëpp ko war a am muy góor muy jigéen rawatina nag jigéen parce que jigéen a yor kër. non macha allah macha allah macha allah macha allah donc ñun dañu kontaan suñu bopp xam nga dañuy wax journée de la femme ñun chaque jour pour ñun la mais nag waaw mais ku ñu sargal suñu bopp te looloo normal nit waroo jël sa bën teg ko ci loxo nit ñun dañu war a def ku ñu sargalu sax ñu sargal suñu bopp te loolu la ñu def nag waaw macha allah xoolal di sottante xalaat lii lu nekk mën na cee jëlee sottante xalaat. créé suñu di xool daal lan la ñuy def ba nga xam ne prochaine rencontre bi jëm kanam rek ñun daal waxuñu tànk ginnaaw tànk kanam rek incha allah waa ci loolu yëpp nag looloo indi ndaje bi nag du sargal suñu bopp rek mais genre ndaje boo xam ne pour waxtaan sottante xalaat xool lu ñuy jëmale kanam lool ci loolu la ñu jëm nag incha allah rabbi te ñaan yàlla nag mu jëm kanam. waa xam nga dañuy door a door te kuy soog a commencé moom mooy li ñuy wax rek tepp moo gën yu ret suñu paree nag incha allah xam naa nag loolu yëpp jigéen ñi c'est ouvert à toutes les femmes képp koy jigéen rek bëgg liggéey bëgg am jom rek waaw. non wax naa leen ko nee naa leen toog dafa xewi ni góor ni fi mu ne indépendance financière yamatul ci jigéen kese ci góor kese du moins jigéen dafa war a am indépendance financière ndax ñun ñoo yor kër yi xam nga kenn mënul matal lépp góor bu la wax mën na matal lépp mu ngi nax boppam lu mu bon jigéen même bu dee xorom sax dana la ko jënd sa kër kon jigéen dafa war a am indépendance financière toog warul kenn. waaw mu ngi noonu. Khady kontaan nañu dégg nañ sa wax rafet na daanaka li mbébét bés bi yëpp wax nga ko ci sa waxtaan kontaan nañ ci yow. tegi na tam joxula muy sakku ngërëm li Yàlla may jigéen géej mën na jaare ñi lay fonto xamuñu jigéen du fowukaay jigéenoo jigéen